Eumeu Sène dañoo war la ma waxoon def ci dara. combat bii damaa fas yéene woon jàppale Franc lu ma mën ak lu ma mënut ngir Eumeu Sène daanu. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy sitaan à travers Actu People ci Facebook bi ak YouTube bi ak TikTok bi ñu ngi leen di bëggee bu baax di leen ñaanal jàmm comme ni ñu leen ko faral di defee rek di leen seetal borom xam-xam yi ñi nga xam ne dimbali jàmm yàlla yi rek moo leen tax a jóg tey ñu ñëw jël si waat jënn jëmm joo xam ne yaakaar naa fan yi mu génnee def na coow ci réew mi combat Franc ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène taxaw ma ñëw fii laaj ko mu am lu rëy lu ma ci wax boobaak léegi coow topp ko kilifa gi ñu war a waxtaan ak moom ci coowal mi yaa gisee ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Matar Gueye bu Jamra waxtaan ak moom ci wàllum seet bayre yeggee ko ci wàllum nopp sëriñ Cheikhouna ñu ne bu baax bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan. jërëjëf Cissé ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi yeesal bu baax sunu njëbbal ci ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu équipe bi nga àndal. di leen masu bu baax coono yi ngeen daj ba egsi fii. waaye yaatal xam-xam jar na ko. jërë ngeen jëf. sëriñ bi ma ñëw fi barki Demba Ndiaye ñu def émission mu jur coow lu rëy diggante Eumeu Sène ak Franc yaakaar naa boobaak léegi coup de fil yu bëree jot nga ko. lan moo indi coow li. waa Cissé jërëjëf dañuy sant yàlla rek bu baax ndax bi nga fi ñëwee fan yi ñuy waxtaan ci combat bi Eumeu Sène ak Franc. man dama laa wax sama position. dëgg la ne la Eumeu Sène dañoo war. loolu nag bi mu amee ñu bari woon na ma téléphone. waaye kenn ko jege Eumeu Sène ñu koy wax. lañang woon na ma. waxtaan nañ lu yaatu ci loolu. dëgg la loolu nag faaw ma leeral ko ndax man oo ma jotu tudd nit. déedéet dafa am koo xam ne mi ngi ba numéro bi sax nekkul numéro France. France la ma wax fa la nekk. naa la jox numéro bi nga dugal ko. dëgg la ne ma rakk laa ci Eumeu Sène. dama bëgg nga jàppaleel moo ko moom ak Sa Thiès ci combat bi. ñu waxtaan ci lu bari keroog sax waxtaan wi yaatu na ba ma koy seetal sax laajuma ko dara. dëgg la mu kontaan ci man am yu ma dig. combat ba ma def ci sama alal man. diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène. ba Eumeu Sène am ndam. dëgg la ma waxoon def ci dara. ma jàpp loolu man sama xol. waaw kubar combat bii damaa fas yéene woon jàppale Franc lu ma mën ak lu ma mënut ngir Eumeu Sène daanu. laa ilaaha illallah. waaye alhamdulilah rabbil alamin lañang mi woo na ma leeral ma ci lu bëree bari xamal ne ma xamuñu kooku. ci ginnaaw bi sax kooku ndeke day def yooyu ndax doon wax naa ma day yóbbu ay nit ñuy tukki yu bëree bari la ma doon wax. waaye lañang itam waxtaan dal waxtaan ak man waxtaanu kilifa. ma dégg ko bu baax a baax. dëgg la. ma wax Eumeu Sène ne ko ñu mel noonu am nañ solo bu baax a baax ci ñu leen di gën a jàpp. ci entourage bi. waaw ndax olof Ndiaye day wax ni. benn noon bu wér. benn noon bu am xel. moo gën téeméeri xarit yu yombul xel. waaye dëgg la. bëri na ñoo xam ne dañuy wër mbër yi wala di wër ñenn kilifa yi. buñ déggee dara dañ leen war a dimbale defar loolu ba mu defar waaye dañ leen di woo di saagaak di woo di xas te ñu raguluñ dara. Eumeu Sène amul lu mu amut. waaye dëgg la. ñoo ngi sant yàlla bu baax bokkuñ ay yoon it man ak moom. kon awma benn intérêt ci du ko waxal loo xam ne amut. waaye dëgg la. kon loolu noonu la demee. ma koy xamal nag ne ko incha allah rabbi taala liñ jàppoon lépp bàyyi nañ ko. ndax kàddu yi nga xamante ni dégg nañ ko ci lañ ak moomu. woo ñu téléphone ndax dal na te waxtaan nañoo ay wax. ba xamal naa ko sax buñ toogee ma leeral lépp ni mu demee. dëgg la kon loolu lañ ci wax. mbiru làmbit nañ ma baal waaye mbir dañoo desee am solo lool. làmb dafa métti da ngay jàppale mbër sonn ci def liñ ci war a def yëpp waaye bu combat ba jeexee lépp luñ la ci diggoon mën nga ko bañ a gis. ñu fàtte la. bugguma di tudd tur. waaye dëgg la. waaye ñu bari sawaruñ ci. waaw te ñun làmb dañ koo man ñun. waaye dëgg la waaw ñun dañuy làmb ndax nit ki buñ ko engagé. ñu nag moom ñaandu combat ba mu jax tàkk. waaw alluwa xànjar jee ngay gis. ak fourne bi buñ ko tegee saa su làmb amee. xale yi ñooy upp rek. waaye dëgg la fourne bi di boy fii ak làmb ji jeexut du duñ bàyyi. Allahu akbar. mbër mi dana jaxasoo goo xam ne. laa ilaaha illallah. loolu ñi may dégg te xam nañ baax li may wax. loolu nag du ma ci sori foofu la ñuy taxaw nga jàll ci leneen incha allah. maanaam daal sëriñ Cheikhouna lépp loo xam ne jàppoon na ko bàyyi na ko fas yéene ànd ak Eumeu Sène ci combat bi. loolu moom waxi lañak ji. tax na bàyyi naa lépp. tax na bàyyi nga lépp. sëriñ bi ñu wax ci wàllum seet. sëriñ Cheikhouna ak seet. réew mi yëpp jox nañ la bopp xam ne sax seet moom du lu ñu ni naataabali jamono ji. seet daa mënut a ñàkk ci nit ku nekk nit koo xam ne bëgg na dara rek. faaw muy seet luy mbiram. dëgg la. ndax li may dugg baax na am dana baax am du baax. ndax yoon wi may jël mag ñi loolu lañ daan def ndax yoon wi baax na am baaxut. dëgg la kër gi may sanc ban bis laa ko war a sanc
fii may tabax ndax jig na wala jiguma pàkk bi lan moo ci nekk ndax daraa ngi fi wala dara néew fi mañ ko tabax waaye nit ki lan moo nekk ci sa yaram ba wéroo lan moo tax say mbir tëju lan moo tax li ngeen liggéey du sotti question yooyu yëpp day dajoo ci bopp nit ki loolu xam-xam bu leer nañ ñi moo koy génne ak set gu wér wan la lan nga war a def ak lan nga war a bàyyi ak fan nga war a jaar bu fekkee man nag seet ni ma ko waxee woon bu jant bi fenkee rek man seet laa def ba jant bi soow waaye bu jant bi soowoo la may def mooy listixaar la ñuy def mooy listixaar muy guddi gi moom listixaar la ñuy def listixaar nag moo gën a xóot moo gën a yaatu danañ wax nit ki ba daanaka danañ ko tuddal ay tur dëgg la wax lu bare loo xamante ni mi ngi ci moom ba ci waroon a dee sax dañ ko koy wax waaw loolu moom ñi ngi ci sant yàlla bu baax muy set gu wér ko képp koo xamante ni yitteel na la buñu déggante daanoo ñu ci dimbale ba soob yàlla ñu bëree am ay yóbbante ñu ma yóbbante ndax sëriñ Cheikhouna day ñaan ci wàllum njaboot koo xam ne dafa tële pour am gone dañ ciy ñaan bu baax a baax borom xam-xam yi alxuraan mag ñu baax ñëpp bàyyi nañ fi loo xam ne ku taxaw ndax xam-xam ni médecin yi amee expérience xam kii lan moo tax mu taxaw faj ko ba mu wér loolu alxuraan moo ko gën a xóot foofu waaye ñaan yi yàlla mag ñi bàyyi moo ko gën a xóot gis nga planique bi nga xamante ni nit ki yaa ngi nekk ak sa soxna mu tollu diggante am doom ngay bañ mu gaaw a jëlaat ëmb ñëpp jàpp nañ ne rek hôpital lañu war a dem war a pharmacie wallaay dëgg la ñi ngi fekk ab téere boo xamante ni bépp jigéen bu ko takk di sëy doo ma sa am doom fii tekk woo téere bi laa ilaaha illallah téere bi mi ngi fi képp koo xamante ni bëgg ngaa planique te planique yaa ngi ragal muy def yeneen jeexit ci sa yaram ñu lay jox ay doom ngay naan wala ñu lay sambali bere muy indi yeneen jafe-jafe di def ay retard ci sa deret ci sa wér-gu-yaram ci sa wér-gu-yaram am nañ téere boo xamante ni boo ko takkee mën ngaa sëy bu doyal te doo ëmb loolu lu wér la bu dee ku bëgg ami doom it buñ ko xoolee li leen lay jox nga koy def ci booy sëy juróom-ñaari fan la boo ko defee insha Allah taala suñu borom mën na laa may njaboot suñu borom may la gone jërëjëf sëriñ Cheikhouna kaay baax numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché sëriñ Cheikhouna réew mi yëngu na Mame Matar Gueye ak ki nga xam ne moom mooy Mia Guissé ñu ko ci yoon ndax colin koo xam ne Mia Guissé coloon na ko ba tax Mame Matar Gueye porté ko plainte ëllëgu Mia Guissé ni ko gisee waaw li may wax Mia Guissé rek mooy mu dellu ginnaaw te xam ne jigéen la ndax réew mi jigéen ak xale dañ leen di yilif loolu mooy baaxu réew mi dégg naa bi mu demee projet ba ñëw gis naa magam bu góor bu génn wax ay kaddu ma mel ni ko avancé Mame Matar Gueye Jamra loolu nag maa ngi ko koy delloo ginnaaw ndax Mame Matar Gueye Jamra du moom rek moom mooy Jamra moom la ñu gis muy communiqué moom la ñu gis muy wax waaye bëri na ay kilifa yoo xam ne ñi ngi ci biir Jamra moo ne ca bopp ba te képp koy waxal yàlla képp koo xamante ni lu baax moo la tax a jóg képp koo xam ne lu baax moo nekk ci sa xol boo encouragé wul Mame Matar Gueye Jamra doo ko xas waaye dëgg la ndax bu nekkutoon Mame Matar Gueye Jamra ba tey jii da nga jur doom mu am 100 francs jënd sàngara wallaay naan muy sàngara boobu ñoo ñuy wax jakarta waaw bu nekkutoon Mame Matar Gueye tey da nga gis góor gi dox mën a yorob saag nii saagu amee comme jigéen te du mujj fenn wallaay dëgg la bu nekkutoon xañ na peut-être ginnaaw yàlla Mame Matar Gueye da nga gis ko toog saaga alxuraan wax ci penc mi alxuraan lu ko neex te du mujj fenn li may wax xam ngeen ko wallaay dëgg la grâce à Mame Matar Gueye ak Jamra liggéey nañ ci liggéey yu am solo yoo xam ne ñu bari dellu nañ ginnaaw ndax am na ci yoo xam ne bu ñu ko seetaanee day ëppi loxo te Sénégal ku ne xam ne ci mën a roy ak ci ferterlu dëgg la kon réew mi réewum l'islam la réew la moo xamante ni ay mag ñu baax ñoo ci sonn def ci liñ nampatal réew mi ci lu baax waay dëgg la buñ nee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ñu ne fii la dëkk Sénégal gi waay dëgg la Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy Cheikh bu Kuntu Ndiassane Mame Limamou Laye ñett nit ñu taxaw fii ci réew mi waay dëgg la ku kenn ci ñoom am na kum yaakaar ci ñooñu te ñooñu lu baax loolu rek lañ sampoon ci réew mi waay dëgg la kon képp koo xamante ne gis na Mame Matar Gueye nekk ci tànk yi boo ko ci jàppale woo ko ci xas li may wax Mia it mooy ñu bari ñi ngi interprété ay waxam ci TikTok beeg yenn influenceurs yi di wax ne na dugg rek la wax na dugg rek la wax Mame Matar Gueye woo ko déedéet boo xoon na dugg rek yam ci ab jullit bu déggee dara day rafet njort ndax ma dugg moom da ngay rafet njort rek comme leerut da ngay rafet njort ba mu leer waaye Mia Guissé daa def ay geste yuy wane li muy wax yu accompagner parole yi jërëjëf te geste mooy communication bi ëpp doole ci àddina bu dee langue bi ngay wax li ngay wax ku déggul langue bi mënu koo xam booy wax tubaab ku déggul tubaab du xam li ngay wax booy wax olof ku déggul olof de xam li ngay wax du ko xam waaye geste yi ngay def àdduna sépp mën ngaa communiquer ak ñoom ki tax da lay xam li ngay wax ki xamul li ngay wax ki lay gis day xam li ngay def te boo xoolee influenceur bi ñu wax ne mooy influenceur du monde wala xabilaam xam nga ko xabilaam nga xam ne tëkkër bu mag bi àdduna bépp fa lay dem di def publicité ñëpp xam nañ ko wallaay dëgg la xabilaam mës ta wax daa akbar waaw ay geste lay def
kon communication yi nga xam ne ay geste moo koy def. dafa am doole. moo tax bu toogee ci kaw seen di def yenn geste yi c'est normal nit ñu baax ñi nekk ci réew mi ak kilifa yu baax yi nekk ci réew mi alerte ko mu dellu ginnaaw ndax njaboot gi ndax suñu doom. ni Mame Makhtar Gueye kenn mënu ko dugal ci ak mbon ndax dépassé na ko. dëgg la waaye njaboot gi la ñuy sóoraale ak ëllëgu Sénégal te loolu képp ku koy def war nañ la ci jàppale di wax mi yaa gisee ne ko. kenn bañu ko bu mu noonu kenn bu mu jàpp ne kenn da koo bañ waaye réew mu nekk dafa am lu mu laaj. loo xamante ni fii ak mag ñu baax ñaa ngi fi duñ nangu mu jàll loolu kese la. waaye dëgg la su ko defee ñu dellu ginnaaw tuub te jéggalu rek. ñu dellu ginnaaw tuub te jéggalu sëriñ bi fa ma bëgg ñu jeexale ko mooy wàllum kaaraange réew mi ñu bëree bëri soxla nañ kaaraange sëriñ Cheikhouna yor ay kaaraange yoo xam ne ku jëflante ak moom mucc nga ba faw. kaaraange daa mënut a ñàkk ci doomu aadama. walaay dëgg la. doomu aadama boo gis mu nekk ci kaw suuf te sampul boppam. wutul kaaraange boppam na jàppee boppam ku seetaan si. laa ilaaha illallah. booy gëstu xam-xam secret yi nga xam ne ci kaaraange la jëm. yi nga xam ne dañ koy sangoo léeg-léeg da nga semmiñ yi nga xam ne moom la ñuy goree lawbe yi léeg-léeg dañ naan la semmiñ bi la saafara ji da àndal léeg-léeg ñu la xeeru raay léeg-léeg ñu wax la yoo xamante ni da nga xam ne nekkee mag ñi ñoom mu mus ñoo doya dal kaaraange waaye xale yi ñoo xamul fi ñu taxaw moo tax loo ci gis léegi ko bari gi ak yi ñëwaa gis nga yi ci gis kenn mënu la ko wax moo tax daal nit ku nekk war ngaa tàll sa bopp jug ci sa bopp ci wàllu kaaraange. walaay dëgg la ci sa wàllu bopp ak lépp loo xam ne da lay jëmale kanam. jërëjëf Serigne Cheikhouna ñu kontaanee bu baax a baax képp koo xam ne yittewoo nga Serigne Cheikhouna borom kaay baax numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché. am na benn mbër mu ndaw. boo xam ne mi ngi waaj a dugg ci làmb. benn mbër mu ndaw buy waaj a dugg ci làmb. xañ na sax defagul dara coow nag bari na lool ci moom. la ilaha illallah. dañ koo sëf en face stade bi nekk côté Lemera nu mu tudd. stade Amitié. en face stade Amitié. am na fa ay mool yu fa nekk yu ngande ay doj yu rëy. daa ilaaha illallah def nañ ko fa am liggéey. waa sëriñ bi yow li ngay wax doy na waar de. loolu maa ko wax. am mbër mu ndaw muy waaj a dugg ci làmb te turam jiitu ko ci làmb ji. turam jiitu na ko ci làmb. te mu war a bëree premier combat. laa ilaaha illallah. loolu nag ci ca laa yam ndax it kenn gënumaa bëgg sama bopp. bu leen jaralee danañ ko bu leen jarul alhamdulilah rabbil alamin. laa ilaaha illallah. jërëjëf sëriñ Cheikhouna kaay baax képp koo xam ne yitteewoo nga kaaraange gu mat sëkk bayre musluwaay ñi nga xamante ne bii am nañu soxna bëgg njaboot te amuñu njaboot ñi nga xam ne am nañu borom kër bëgg njaboot te amuñu njaboot képp koo xamante ne bii jokkoo nga ak sëriñ Cheikhouna incha allahu rabbi sa aajo dana faju numéro baa ngi noonu ci écran bi affiché mooy 77 532 15 15 sëriñ bi ñu sant la bu baax gërëm la di la ñaanal yàlla guddal sa fan loolu yokk xam-xam bi di jaay Seydina Mohamed ndax sa yàggaay am na fi njëriñ mbokk yi wéy leen di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu ñu del si waat yéen ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع